am na benn sëriñ bu ñuy wax Zarruq moom dafa waxoon ne dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji yàlla ndax tarbiya jaam wax jooju mu wax ne dañ ko laaj Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ni ko wax jooju noo ko mën a firee mu ne wax na dëgg léegi jamono yonente bi nit ñi dañu aajewutoon tarbiya ndax dañu daan yendoo yàlla di ko fanaanoo ba tax na koo ci wax la nga ko wax day jaar ci nopp bi dem ci ab xolam ay cëram daal di koy jëfe aajewuñu woon ku leen tarbiya bañ demee ba ñooña jamono jooja jàll adduna fëkk nit ñi waaye nag xalu ngëm ak bëgg àgg ci yàlla mi ngi des ci seeni xol léegi nag ñuy xool nu ñu taalewaat xal woowu moo taxoon sëriñ si daan jël nit ñi di leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna ñu di leen sikkarloo ngir ñu mën a mucc ci seytaane ñu di leen xiifloo ngir leeru jaam yàlla mën leen a dugg loolu moo doon tarbiya ñu daan ci tarbiya nit ñi biñ demee ba sëriñ soosee mënoon a tarbiya nekkatuñu fi ña leen wóotu jël lii ñu tarbiya bi te xamuñ xaqiiqab tarbiya mënuñ ko ba kuñ jaxasool sax ba wutul yàq la ñuy gën a def ci defar la lii moo tax Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu jeex ndax tarbiya jeex daal ni waaye tarbiya du jeex ci kaw suuf ndax leeru yonente bi la te leeru yonente bi du fi jóge man nag may wax ni dafa mel ni sëriñ bi dafa teeloon a bàyyee xel yàqu-yàqu yi jamono ni moom ak tarbiyaam bu ko téyelee boppam ñim yar musal ko ci ñoom bañ mën a tarbiya yi adduna kenn dafi dul sax te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxawaayu ni dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya bu baax dañuy yàq nit ñi moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi kon loolu xam ko lu am solo la pour murit bi xam xasida li muy tekki ci ab murit dafa taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci defar nit moo tax mu wax ni fekk dafa mel ni sax dafa jëkk ñaan ni wajaal ishaaraati ka cheikhi tarbiya wajaal ibaaraati ka cheikhi tarqiya ginnaaw bi mu wax ni kitaabati dafa ñaan ni na nga def samay ishaara mu mel ni sëriñu tarbiya samay wax mu mel ni sëriñu tarqiya ginnaaw bi mu wax ni sama borom may na ma kitaabati qaa'imatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya buy maye maqaama ginnaaw bi mu ne kitaabati faaqat suyuuxat tarbiya wa kulla xayri sama mbind kawe na sëriñu tarbiya kawe na wépp yiw wa suyuuxat tarqiya kawe na it sëriñu tarqiya loolu kon xam gi dafay am solo ci murit bi ngir mu xam xasida taxawaay bi mu am xam ni taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa la taxawee ci defar